أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم سلمنا على استقالي بفروض وسنن سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني وغادني إليه بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي خصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا وزيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع وآله وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وآب خيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك فجدت لليوم بخير منني وقدتني لاختفاء سنني من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في سرك الخناس وكدت للأمداء والإدراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي استقال بهدى المعلوم فقلت سا سكر وسا توسلي بالمصطفى سفي عين رسلي وببني وبناتهما ليسعوا في يسري عن أجمع يا بر يا غفور يا عليم إني قمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالكي يا خالق الأنعام أمت هواي خلل منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك استكيت كسرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبو لخيرك الركونا ونطيعك بناجي المصطفى سنتي البيداء يا من صفا يا غافر الذنوب يا خريب إني عبيد هاهنا خريب لأبزاك ولإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع Touba Ndiassane teew nañ fi daayira Rijaalu Laay Touba Mbewaan teew nañ fi daayira Miftaal Xulóor gis nañ ko fi daayira Rijaalu Laay kër Sëriñ Mor Ndiaye teew na fi ak yeneen daayira yi nga xamante ni ñoo ngi ñëw te seeguñu kon ñoo ngi leen di siyaar yi ñëpp
te di leen màggal di wax na it bis bi di wax de yàlla kenn ku ne am na ci yéene di wax ne bépp daayira boo xamante ni bëgg ngaa barkeelu da ngay ñëw wax ko ñu arrêté ko bu ko defee daayira yi kenn ku ne dañ la appal minute yi ngay am boo ko amee nga respecté ko dañ la appal bu jeexee rek nga ñaan ndax ñëpp ñoo am yéene ci bis bi ndax képp ku ci tàmbale rek boo sañoon yaay tàmbale lépp yaa koy eggale waaye li dul ci nag waxee ci jën li loolu moo tax te dañuy bañ bis bi guddee nga am na ñoo xam ne dañu am yéene toog ba lépp mat. habli xayral xismi fil maqaasimi wali zawi ddiini bi jaahil xaasimi walik sifan layla hawal bahima bi hurmatil mahbubi ibrahima wali yasu xayra xalaalin taybi wa xayra jiraanin bi haqqi taybi wasafini fi baatinin wa zaahiri warham bi alxalqa bi haqqi taahiri habli xayral xismi fil maqaasimi wali zawi ddiini bi jaahil xaasimi walik sifan layla hawal bahima bi hurmatil mahbubi ibrahima wali yasu xayra xalaalin taybi wa xayra jiraanin bi haqqi taybi wasafini fi baatinin wa zaahiri warham bi alxalqa bi haqqi taahiri habli xayral xismi fil maqaasimi wali zawi ddiini bi jaahil xaasimi walik sifan layla hawal bahima bi hurmatil mahbubi ibrahima wali yasu xayra xalaalin taybi wa xayra jiraanin bi haqqi taybi wasafini fi baatinin wa zaahiri warham bi alxalqa bi haqqi taahiri